nga abonné soo noppee nga bës fii ngir suñ dugalaatee beneen vidéo bu bees nga mën cee jot. dafay wax ne la faidata min wadaci nifayaati fi sallati ida kaana al insaanu yaishu fi mazbala. maanaam dafay wax ne amul benn njariñ ñu jël mbalit yi di ko sotti ci poubelle yi su fekkee ne doomu aadama bi ma nga dëkkee fa ñu sotti mbalit. doomu aadama bi su fekkee ne fa ñu sotti mbalit foofu la dëkkee amul benn njariñ ñuy jël poubelle di ci sotti mbalit yi. Sénégal déggoon naa fi ñu dëkk ci fu ñuy sotti mbalit ñu koy wax mbëbës. loolu nag aw waxin la woo xam ne mën naa am ay déggin yu bëree bëri. mën naa cee dégg li wolof daan wax ne bant soo ko bëggee jubbanti da nga koy jubbanti bi muy tooy waaye su woowee soo ko jubbantee mu dem mu amatul benn njëriñ ci ne xale dañ koo war a yar bi mu nekkee xale waaye soo bàyyee ba mu yàqu ba pare nekk ci yàqute kooku amatul benn njëriñ nga koy jéem a jubbanti. ki nga xam ne tamit dafa nekk ci ak mooy yàlla même ba xolam dee wet nga xam ne mënatu la dégg ak waar mënatu la dégg dara nga xam ne xatamallahu ala sam'ihi wa qalbihi wa basarihi kooku mënatoo koo waar ba mu dellu si kooku waar ko amatul benn njariñ. ak yeneen misaal yu bari yoo ci mën a jël moo xam côté bu positif wala bu négatif.